إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. نيجي سورة الأنعام آية جروم نينت فوكو أك جروم نيت. يالا دي وعنى وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة. وحنا نكو أي يون سار بي دا واتي مك saar yi ko jiitu yépp nag muy baqara di ali imran di nisaay di maida yépp wàccee madina moo tax saar yooyu fañ jëm di jàngale ay àtte ci xeeti jaamu yàlla yi ak ci jëflante yi moom faneen la jëm te mooy woote jëmee ci tawxiid woote jëmee ci wane kéemtaani yàlla wane kàttanu yàlla ak bind gi bind mbindeef yeeg niñ ko war a gëmeeg niñ ko war a kenn lay moo tax aaya bi waxoo moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne anshaakum moo leen sos bari na ko defar dara waaye yam boolante ba defar lam defar fii la ko fekk yàlla nag anshaakum moo leen sos te jëlewul al maddatul ula matière première jëlewu ko fenn mu bind leen min nafsin ngeen bàyyeekoo ci bakkan waaxidatin benn bakkan bi mooy aadama alayhi salaam moom la yàlla njëkk bind moo tax gannaaw gi ñépp ay sëtam lañ ak njabootam lañ yàlla nag ni mu bindee aadama ci ban suuf ak ndox bind xawaa jëlee ko ci aadam nit ñi daf leen bind jaarale leen ci ñaari waytu moo tax nit ñépp seen cosaan day delluwaat ci ban bi nga xam ne ci lañ bind sunu maam aadama fiñ jaar ci ay wayjur nag ba ñëw ci àdduna moom lay wax ne fa mustaqarrun ku ci ne amal na la ab saxuwaay wa mustawdaun ab dénkuwaay fa mustaqarrun wa mustawdaun fa mustaqarrun fil arxaam mustaqar saxuwaay bi mooy fi doom di nekk ci biirub yaayam wa mustawdaun dénkuwaay bi mooy fi doom di nekk ci ndiggul baayam balaa muy dem ci biirub yaayam loolu benn firi la ci ñaari baat yi fa mustaqarrun fil arxam wa mustawdaun fil aslaab jamcu sulb yaxruju min bayni sulbi wa taraayibu waaye beneen firi jële nañ ci ibnu mas'ud ak yeneen boroom xam-xam ci saxaaba yeeg taabi'un yi radwanullahi alayhim ñu ne fa mustaqarrun saxuwaay bi mooy àdduna suuf si mooy saxuwaayu doomu aadama nit ki bi ko yàlla bindee mu ñëw ci kaw suuf fépp fu mu nekk ba dee dikkal ko loolu mooy mustaqarram wa mustawda mooy barzaq mooy fam faatoo fañ ko bàyyi ba péncum yàlla taxaw foofu la ko yàlla dénkaane kon fa mustaqarrun fi dunya wa mustawdaun mooy xaytu yamut fil barzaq beneen firi ci ñaari baat yi jëlee ko ci Saïd ibnu Jubayr moom dafa wax ne fa mustaqarrun fil arxaami wa ala dahril ardi wa xaytu yamut mooy firi mi gën a matale soxlawaayu doomu aadama mooy fépp fu mu jaar rek ci biiru yaayam ak bi mu feeñee ci kaw suuf dundam ci kaw suuf si yépp mustaqaram la ak bi mu faatoo fa mu des ba pencum yàlla di taxaw lépp mustaqar wa mustawdaun nag bu boobaa mooy fa muy mujj àllaaxira fa ko yàlla di mujjal muy aljanna
wala safara wa mustawdaun fi daaril aaxira comme baab bi fa mustaqarun mën naa tegtale fil arxaam mën a tegtale fi dunya kon nañ boolante yëpp rek fa mustaqarun fil arxaami wa fi dunya wa fil barzaq wa mustawdaun fi daaril aaxirati kër gu mujj ga mooy aljanna wala safara léeg-léeg nun ñu juum ku faatu ñu suul ko ne ma ngi ci kër gu mujj déedéet foofu du kër gu mujj ab jaaruwaay la rek daf fay jógee dem ca péncum yàlla yàlla ate ko yóbbu aljana mu doon këram gu mujj wala yóbbu ko ca safaan ba nag ku fa dem mën naa doon këram gu mujj waaye ràmm mën na ko faa fekk génne ko wala ak mooyam jeex ñu jëlee ko yóbbu ko aljanna loolu yëpp ci kéemtaani yàlla yi doomu aadama war di settantal di ci xalaat amee ci gëm yàlla ragal ko xamee ko ci moo tax yàlla di ko fàttali fii wa huwa alladi anshaakum mooy ki leen sos moo leen créé yàlla sa borom anshaakum moo leen sos bi mu leen di bind demul jël bagage yi kenn di defar tey nit kuy defar rek ay bagage yi jàmbur lay jël di defar picc mi bu bëggee tàgg ay bagage jàmbur lay jël ay ñax ak xobi garab ak lépp lay la jël defar am tàggam yàlla bi muy bind nit bi muy bind asamaan bi muy bind suuf bagage yi kan la jël loolu mooy insha moo leen sos fekk jëlewut leen ci dara lu dul ci kàttanam ak coobareem cosaan la nag min nafsin waaxida ñépp bàyyeekoo ci benn bakkan aadama alayhi salaam kenn ku nekk mu dénkaane ko jaarale ko fa mu war a jaar ba waxtu feeñam ci àdduna ba waxtu jugéem fi fa ko yàlla bàyyi ba saa di taxaw fa mustaqarrun wa mustawdaun borom bi ne wax nañ lépp xat fasal na al ayat tafsir nañ détaillé nañ wax nañ lépp jeex na xat fasal naa tàqale nañ al ayat waaye nag li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yafqahuun ñi am fiqu ñuy dégg borom xal ak xalaat yuy màcc li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yafqahuun danañu dégg déggin wu xóot mooy yafqahuun danañ fiqu fee dafa waxoon qad fassalna al ayaat li qawmin ya'lamuun fii mu ne li qawmin yafqahuun ngir lan xam-xam dafa am ay maratib balaa nga yegg ci fiqu da ngay njëkk jaar ci ilmu da ngay xam ilmul yaqin dem ca aynul yaqin dem ca xaqul yaqin waaye mbir mi nga xam nag xamin wu xóot wu leer wu wér loolu la ñuy wax li qawmin yafqahuun bokk ci kéemtaan yi borom bi fàttali fii ngir lan yow nit nga xalaat settantal ba mën cee gëmee yàlla sa borom xamee ci kàttanam ragalee ko ci mu ne waxoo moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne ñu bari dégg nañ sëriñ Abdul Ahad bés mu wax ne wa huwa alladi goo gis ci alquran rek la ca topp kenn mënu ko dul yàlla wa huwa alladi goo jàng ci alquran la ca topp yàlla rek ko man wa huwa alladi moom mooy ki nga xam ne anzala moo wàcce mina samaayi ci asamaan maa am ndox kan moo mën a wàcce ndox kan moo mën a taw yàlla rek rawat na bu tawee ba noppi la cay topp muy fa axrajnaa ñu génnee bii ci ndox moom wàcc ci asamaan nabaata kulli shay gàncaxug lépp lu ne yàlla ne bokk na ci kéemtaanam wàccee gi mi wàccee ndox bàyyee ko ci kaw ndox mi ñëw ci suuf génnee gàncax yépp génnee ñax yeeg garab yeeg yi nit ñi di bay ak yépp fa axrajna bihi nabaata kulli shay fa axrajna ñu génnee minhu tukkee ci gàncax googu xadiran aji natax lu vert gàncax gi day sax génnee ab bant bi vert am xob yu vert li ëpp ci gàncax yi noonu lay mel taxlib la doonte am na benn gàncax yu am yeneen couleur waaye li gën a bari day lan vert moo tax fa axrajna minhu xadiran
gàncax gu tooy gu verte googu nuxriju minhu ñu génnee ca xabban pepp boo xam ne mutaraakiban aji warante la jëlal dugub bi rek benn pepp dugub bi bim saxee génne bant di màgg màgg ba dem ba ca kaw defar benn gub bi ñaata pepp yi ci nekk pepp yu bari mutaraakiban yii ne ci suuf yii ne ci kaw yii ne wet gi yii ne wet ge wa minan naxli génnee ci tàndarma yi min tal'iha tukkee ca seeni tontóor xinwaanun ay cëgg daaniyatun yu jege suuf naka noonu garabi tàndarma yi yàlla mooy saxal màggal garab gi fett tontóor taaru génne ay doom yi màgg ñor doomu aadama di ko xewloo xinwaan mooy jamu xinwun dañ koy jamu ñaari yoon xunyaan wala xinwaan mooy firi ay cëgg daaniyatun yu jege suuf am na ci tàndarma yi yoo xam ne dafa kawe faw nga yéeg wala nga wut loo jotli ko door a mën a jot doom ba waaye am yu jege suuf lool da ngay taxaw fi nga taxaw wala sax nga toog fi nga toog mën a dagg doom bi wa min an-naxli min tal'iha xinwaanun daaniya wa jannaatin ak ay tool yàlla génnee ay xeeti tool yu bari yu wuute fu ne ci suuf min a'naabin ay tool yi raisin a'naab mooy jamu inab wa zaytun ak zaytun olive wa rummaan mooy grenade mushtabihan yu niroo wa xayra mutashaabih ak yu niroowut yenn garab yeeg li ñuy meññ yenn gàncax yi mën nañoo niroo ci forme doom bi wala ci couleur bi wala ci cafka gi comme mën nañoo wuute ci yooyu yëpp yenn yi niroo ci forme bi cafka yi wuute wala forme bi wuute cafka yi niroo wala ñu niroo ci yëpp wala ñu wuute ci yëpp mutashaabihan wa xayra mutashaabih mushtabihan fii wa xayra mutashaabih waaw loolu bokk na ci kéemtaan yàlla yi gën a rëy parce que benn suuf si benn ndox garab yi wuute bu ne ak la muy saf fii nga ji xaal jiyal ci pegg bi kaani benn suuf si la di ko rootee benn ndox bi ba yépp màgg ñor nga xool li xaal di saf ak li kaani di saf te pourtant benn suuf la de benn ndox mën naa am sax benn nitu doon roose yépp lu wuutale cafka yi kàttanu yàlla gu rëy kéemtaan gu rëy gi fan la yàlla jaar ba bu ci ne mu jox la sa cafka nga wuutee ya ca des wala nga gis garab yoo xam dañuy niroo lool niroo ci lépp waaye meññet ya cafka ya wuute lool yépp ay kéemtaanam la mu ne unduru xool leen ila samarihi jëm ci meññetam mi ida asmara ndem meññ na wa yan'ihi ak ñoram wa yan'ihi ak ñoram arab day wax yanaati shajaratu wala yanaati samaratu yanaat muy firi lan ñor na di waxit ay naat faala beeg afala bi ñoo bokk yanaat ak ay naat yépp muy firi ñor na inna fi dalikum naka nekk na ci loolu seen la aayaatin ay kéemtaan yu rëy li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yu'minuun dinañ gëm waaw ndax ki gëm yàlla bu gisee lii du yéemu ci garab geeg ni mel ak li muy saf waaye ki doon def lii ki bind lii boroom kàttan boroom coobare ki doon def lii inna fi dalikum la aayaatin li qawmin yu'minuun waaw ànd ak lii yépp nag li yàlla def yépp sos yi mu leen sos ak ndox yi muy wàcceeg yi muy saxal ak yi mu la wax ak jant beeg weer yeeg biddiw yi gàncax yeeg fi ñuy jaar ak ni ngi mel loolu yépp teewul am ñoo xam ne ñoom bokkaale rek bàyyi fi yàlla ñii di jaamu ay jinne wa ja'aloo ñu def ñoo ñàkk jom ñu def li laay ñeel yàlla suraka way bokkaale al jinna ñenn ñi di jaamu ay jinne jaxasoog jinne yi te jaxasoog jinne moom lor rek jafe-jafe rek
ndax jinne yàlla da ko bind ci beneen tabia bind la yow ci tabia nit ci nit ñi jinne ci jinne ya lu nit di waye di banaan day segar ay turi jinneeg day woo ay jinneeg day jàpp jinne ba am ñu waye di ba di ko ndamoo léegi diw sàngam borom jinne yi am naa nangami jinne te ak ñoom ñëpp yem ci neen dong lañ nekk ak i tappale bëri na ku naan nangam jinne yeeg sama jinne yi sama lii wallahi alazim keroog bés bu gisee jinne waxuma la jombi waaye keroog lay dee ñu suuli ko bés bu gisee jinne keroog lay xala ko dañuy wax rek ak mal faayda te xamuñ leen li ñu war a xam mooy jinne doomu aadama da koo gën a kawe nit moo gën a for jinne fa yàlla ak fi nit ñi moo tax képp ku fi waye di wàccee sa bopp di doye di suufee ba jokkoog jinne yi ndax loolu war nga woon ndamoo ku fi def say tappale gi pexe ba bay jokkoog jinne di wax ak ñoom wala di leen liggéeyloo dara jinne yi loo leen def loo ña ngi lay def loo lu ko yées foofu danañ la waye di loo sàggan loola mën nañ laa bayloo sa diine mën nañ laa mooyloo yàlla def la njabarkat bu waye di ba noppi nag la lay xaar ci texe di ëllëg ak jinne yeeg moos niñ mën a tooñee niñ mën a naxee wax lu dul dëgg lu doomu aadama di wuti ci aalamul jinn waaw bëri na kuy fëgg dana naan jinne yeeg nangam ak ñenn ñi sax naan dañoo dégg làkk jinne yi yooyu ay caaxaan la jinne yi nekk Sénégal buñ dee wax li waa Sénégal wax la ñuy wax wolof yu leer naññ la ñuy wax ak ay séeréer ak i pël jinne yi tubaabe la ñuy wax jinne arab yi di wax arab jinne chinois yi di wax chinois li ma ta xam fii nag mooy yàlla bi mu yónnee yonent sallallahu alayhi wasallam da ko yónnee ci ñan nit ak jinne moo tax jinne yi dañoo bokk ci risaala gi baraana fu nitu yàlla wootee nit ñi wuyu ko waaye jinne yi wuyu ko fu jagleeg yàlla nekk rek nit ñi war koo jël jinne yi dañuy jël seen wàll ñoom it bokkeewul ak dara caaxaankat yi nga xam ne ñooy taal seeni cuuraay ak sol seen yu ñuul ak kaaloo seen kaalo yu ñuul di wérdo seen yu lëndëm naan dañoo bëgg am ay jinne dañuy nangam jinne waaw te sax nag lii mbir tey mbir mooy ñi fi am xam-xamu jinne man koo faj dëgg-dëgg ñoom ñëpp jinne da leen a sadd ñoom ñëpp dof lañ waaw bëri na kuy faj dof yi jinne dof loo moom moo leen gën a dof foofu waaw boo demee këram wala ma nga ak ay nangami dof ci njabootu bopp mënu ci ñoom dara yooyu ak waye di la kuy wérdul turu yàlla kuy woowal yàlla bàyyi fi yetturu yàlla di wérda ay jinneeg ay rawxaan ak yooyu baaxul day lor doomu aadama da koy tardel alquran waxoon na ko ca suuratul jinni wa innahu kaana rijaalu min al insi ya'uduuna bi rijaali min al jinni fa zaaduhum raaqa ay góor ay nit ci nit ñi ñoo doon def ay pexe bëgg a làqatu ci jinne yi ngir am yu ñu réglé ngir am yu ñu faj waaye dañ leen a yokk ay xat-xat ak jafe-jafe dong fa zaaduhum raaqa waaw jinne yi nag këf nañ ñu bari ci nit ñi sànk leen réeral leen bari na ku nekk ci yooyu nekk ci mooy yàlla gu ber nekk ci diine ju yàqu jinne yaa ko yóbbee texee di loo nañ nit ñu baree bari yaa maxsharal jinni qad istaksartum min al ins kon mi ngi noonu borom cër fa yàlla ki ay jinne topp yàlla jàggal nañu sax yonentu yoo xam ne dañ doon liggéeyloo ay jinne ak di leen yar di leen caw bu ñu wàccee yoon yonentu yàlla Suleymaan loolu bokkeewul ak benn njabarkat wala benn caaxaankat bu xamul fu muy teg tànkam nekk ci biir jinne yi di am yu muy lijjanti ba wayadi bokkeewul ak ba tey ñi koy woote xamuñu dara ci mbirum jinne dañuy wax rek li ñëw loolu moo ci gën a bëri nag ñu ko fii tuddoo di ci wax ñu ci ëpp waxi neen rek mu daan nit ñi buñ bëggee noppalu ñoo war a bàyyi yu mel noonu te gëm yàlla doyloo ko gëm alquran doyloo ko di ci tàmbalee di ci yem waaye nag ma al asaf wa jaaloo def nañ lillaahi ñel yàlla shurakaa way bokkaale ca aljinna jinne ya badal la ci topp jinne yi rek
wa xalaqahum te yàlla moom moo leen bind ba mu leen di bind kenn jàppale wu ko ci dara kon moom rek la ñu waroon a gëm moom rek la ñu waroon a jaamu jinne yooyu ñu topp di leen bokkaale it jinne yooyu yàlla moo leen bind wa xaraqu créé nañ sos nañ duur nañ lahoo ñeel yàlla baniina ay doom yu góor wa banaatin ak ay doom yu jigéen bi xayri ilmin ci dul xam ñeneen nit ñi ñenn ci ñoom duural nañ yàlla di ko askane ay doom yu góor ak doom yu jigéen nasraan yi jël nañu Uzayru wala yahud yi jël nañu Uzayru def ko muy doomu yàlla ju góor jël malaayika yi def leen ñuy ay doomu yàlla yu jigéen subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun moo tax mu ne waqaraqu duur nañ lahoo ñeel yàlla baniina wa banaatin waaw parce que dafa am ci yéefar yi ñoo xam ne seen pas-pas malaayika yi ay doomi yàlla lañ yu jigéen ay doom yu jigéen lañ ñeel yàlla ci jamono joo xam ne ñoom siboon nañ sax am doom bu jigéen doom bu góor rek lañ bëggoon bu ñu amee doom bu jigéen dem gas suul moo tax alquran ŋàññi leen ne leen alakumu zakaru walahul unsa yéen doom yu góor dong ngeen bëgg bu ngeen amee doom yu jigéen ray ba noppi jël malaayka yi def leen ay jigéen ne doomi yàlla lañ alakum ndax ñeel na leen yéen ngeen jël azakru góor wala hoo ñeel yàlla unsa jigéen tilka loolu idan kon xismatum diisaar seddli boobu baaxul seddli bu jeng ngeen def te loolu ay caaxaan rek la subhanahu soril naa ko lépp lu yellul ci moom subhanahu tudd naa sellu yàlla wa taala kawe na moom yàlla amma walis lépp loo xam ne yasifuuna danañ koo melal di ko askane doom ak di ko bokkaaleeg dara yàlla kawe na walis loolu yépp badiu samawaati mooy aji fent asamaan yi wal ardi ak suuf si yàlla mooy aji bind ji asamaan ak suuf waaw doom pour mu judd ñaari moroom ñoo koy seq yàlla ana kan mooy moroomam ku bind asamaan wala suuf wala nga def lu ni mel bokk ba muy seq yow doom badiu samawaat wal ardi mooy ki fent asamaan yeeg li muy rëy rëy wal ardi suuf ak li muy rëy rëy annaa yakunu lahu walad kooku naka lay amee doom annaa yakunu naka lay nekkee lahu ñeel wala duñ doon wala duñ doom walam takun te mësta nekk te du masa nekk loo ñel ko saaxibatun soxna yàlla mësta am te du masa am jomb na ëpp naa wax saaxibatun soxna wa xalaqa te bind na kulla shay moo bind lépp wa huwa te moom alimun aja xam la bi kulli shay lépp daalikum kooku seen bu ngeen xamagul ba léegi allahu rabbukum mooy yàlla seen borom daalikum allahu rabbukum laa ilaha illa huwa laa ilaha amul benn buur laa ilaha amul benn yàlla amul kenn ku yeewee jaamu illa huwa ku dul moom laa ilaha amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg jaamu ko di jariñ bañ koo jaamu di lor illa huwa ku dul moom laa ilaha déet benn yàlla am nañu jàpp seeni caaxaan wala yeneen nit tuddee leen yàlla laa ilaha amul kenn ku ñuy jaamu kay am na ñuy jaamu lu dul yàlla kon laa ilaha amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg jaamu ko di jariñ ñàkk ko jaamu di lor illa huwa ku dul moom képp rek xaaliqu kulli shay mooy aji bind lépp fa'buduhu jaamu leen ko yéen nit yéen jinne di leen noppal mooy ngeen nangu ne yàlla mooy seen borom ngeen jaamu yàlla te yam ci waxoo moom wakilun mooy aji wakil ala kulli shay maanaam mooy kii yilif lépp mooy kii doxal lépp wakil ci mbir mooy kiñ bayee mbir mi mu di ko doxal yàlla mooy wakil ala kulli shay lépp rek ci kàttanam lay doxee ci coobareem ci dogalam lay wéy dalikum allahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay fa'buduhu wa huwa ala kulli shayin wakil yàlla nag laa tudrikuhu du jot ko al absaaru gis yi wa huwa moom rek yudriku mooy jot
al absaaru gis yëpp maanaam yàlla du ko ay bët di yegg ci moom wala ñu di ko peeg moom kay moo peeg lépp moo xam lépp waaye kenn mënu koo xool xam ko du sax loo xam ne bët day tegu ci moom laa tudriku du ko jot al absaaru gis yi wa huwa moom nag yudriku mooy jot al absaar gis yëpp mu gën a leeral loolu ne wa huwa moom al latif yàlla al latif la latif mooy aji ñeewant mooy aji sew maanaam latif mooy loo xam ne laa tudrikul absaar bët mënu cee tegu al xabiir mooy wa huwa yudrikul absaar mooy ki xam lépp ku dañ kumpa dàq gi yàlla dàq nag ne laa tudrikul absaar mooy fii ci àdduna boroom xam-xam yi wuute nañ ci gis yàlla bu dee ëllëg yowmal qiyaamati wala sax nañ ñëw ci àdduna ak àllaaxira yëpp nit ñi dañ koy def ñetti xaaj ñii yées lool ñii ëpp lool ñii nekk ci jub nekk ci diggante bi alquran jàng nañ aay yi wane ne yàlla jaam yi dañ koy gis ëllëg yowmal qiyaamati ca suuratul qiyaama wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira am na yaqra kanam yu naat yu taaru bég yor màndargaam texe ngir lan naadiratun ila rabbiha dañuy xool yàlla seen borom jàng nañ ba tey ci alquran kalla innahum an rabbihim yawma idin la maxjuubuun yàlla di wax waa safara ak mbugal mu metti ma ne ñoom la maxjuubuun ñu yiir lañ an rabbihim duñ mën a gis yàlla seen borom loolu dañ ciy déggee ne ñene ca këru texe ak xéewal bokk nag seen xéewal ñoom dañuy gis seen borom comme waa safara dañ leen di mbugalee mbugalul xijaab yiir leen ba duñ gis seen borom nga xam ne safara ak mbugal ma lu mu tar-tar kiiraay loolu tax gisuñ seen borom moo gën a metti lépp lu ne safara waaye aljanaag lu xéewal yaag bànneex ya bari gis ga ñuy gis seen borom moo dàq lépp ba tey ñu jàng ci alquran lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada xusna mooy aljana ak la fa ne ci xéewal yépp ziyaada mooy lu leen yàlla di dollil mooy may leen ñu gis jëmmam ja moo tax borom téere bi na woon wal muminuuna yanduruuna rabba waaw jullit ñi way gëm yàlla yi way tax yi yanduruuna rabba ca taxawaay bés penc ba ak ca aljana fil xashri wal jannati daaril xuqba ca taxawaay bés penc ak ca aljana kër gu mujj ga wal muminuuna yanduruuna rabba fil xashri wal jannati daaril xuqba am na nag ci kuréelu lislaam yi lu mel ni chia yi ñoom dañuy wedd lool gis yàlla ci ëllëg yowmal xiyaamati waaw ngir lan li ñuy dàqee gis yàlla fii jaadu na la ñuy sukkandikoo di dàq gis yàlla ci ëllëg yowmal xiyaamati waaye dañu war a xam ne nit ñi nañuy mel ëllëg ak ni ñu mel tey bokkuñu nañ meloon démb ci biiru yaay mu nekk benn barab bu xat waaye li muy xat-xat nag moo doon seen àdduna ña ngi fay dund nañ koo bëggee mu mel ni foofa mooy léppi àdduna waaye biñ juddoo ñëw dañoo fekk àdduna gën a yaatu biiru bi yaay fuuf kenn du leen gam-gamle nit ñi nañ tolloon ak niñ toll bi ci àdduna yokk nañ lu baree bari lañ mënoon foofa ak liñ mën ci àdduna yokk na lu baree bari am déet buñ jógee ci àdduna dem ci barzaq danañ fekkaat barzaq mu gën a yaatu àdduna ni àdduna gën a yaatoo biiru bi yaay seen xam seen man seen tolluwaay lépp day yokk ëpp fuuf nii ñu meloon ci àdduna comme nii ñu mel ci àdduna ni mu ëppee nañ meloon ci biiru yaay lañuy soxla ngir dund ngir lekk ngir naan ni mu yokkee biñ ñëwee ci àdduna bu ñu demee ci barzaq affaire bi noonu lay melaat te danañ jógee barzaq demaat ci kër gu mujj ga fekkaat fa mbetteel ak yokk gu tollaat noonu moo tax nit ñi dootuñ mel nii ñu meloon foofa waaw tey ci coobare yàlla ak kattanam ci aaya alquran yi ak xadis yi ko tegtale pas-pas bu baax bi mooy gis bi borom bi ëllëg ca taxawaay bés penc ba
ak ca biir aljana mu bokk ca xéewalam ya bu dee fii jaaduna nag li gën a wér mooy gis yàlla da koo jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca guddeeg rañaan ga wala qad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha ak yeneen aaya afatumaaruunahu ala ma yara doonte am na ñu ko dàq ne loolu gis googu damir yooyu ci jibril lay dellu ñu ne déet jibril moom gis na ko ci depuis mu départ ak ci diiru yoon wi yépp kay ñu ne waaw waaye nag gis googu yàlla wax foofu mooy gis ko ca dëgg-dëgg melokaan wa ko yàlla bindee bokkeewu rek na nga ko doon gisee la njëkk loolu ak lu mën a xel daal ab wóote la ñu ngi jàpp ne li wér mooy yonent moo gis boromam ci guddeeg rañaan bi amma ku dul yonent yàlla muhammad wax ne da ngay gis yàlla dangaa nekk ci ak réer ak waru ak di fooyee sam xel wala nit ni yow fooyee sam xel ba gëm loola lu gëmuwut gëm loola ay caaxaan lim la gëm loo ne mooy yàlla nga jàpp ne yaa koy gis lépp am mbindeefu yàlla la dara du ci yàlla yàlla xam na ko moo tax faw nit ñi nekk ay nit jullit ñi nekk ay jullit fexe seen pas-pas di dëppoog ni ko alquran jàngale ni ko yonent yàlla muhammad jàngale sallallahu alayhi wa sallam kon ñii sàggan lool ba waye bu xëy ne moom gis na yàlla wala day gis yàlla nga gis koo xam ne diineem dara rafetut li ko diineem tere bàyyiwut ca dara lu dul lu mu bëgg a bàyyi coobare boppam waaye bawul dara ngir diine li ko diine digal defut ci dara ngir diine ko digle xanaa lu dëppoo bànneexu bakkanam rek ay jikkoom dara rafetut ci addunaam dara jagut ci melokaanu zaahiram dara baaxu ci du tus ne moom day gis yàlla wala day wane yàlla wala iyaatu billah yàlla ñu yàlla musul ci réer loolu càggante gu jéggi dayo la ñee nag ëppal moom dàq gis yàlla àdduna ak àllaaxira mutlaxan te aaya alxuraan yi wane gis yàlla ëllëg lii faw mu leer bu la kenn réeral ci gis goo xam ne sax sa dëgg-dëgg nopp la ñuy gisee ñoom ñi fi wax dañuy gis yàlla seen nopp yi mooy gis yàlla ndax ab gumba ku mës a gis mën nañ koo wan yàlla ñoom gëm loola ne nangam gëm loola ba nga gëm ne yow sa bopp yow yàlla nga kii nga jàkkaarlool yàlla la lii nga jàkkaarlool lu mën a doon yàlla la nga ne yaa ngi gis yàlla loolu mooy diine ju yàqu loolu mooy ak réer goo xam ne jullit war na koo moytu te nit ñi farlu ci jaamu yàlla seen borom kon laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaar ngir lan wa huwa latiful xabir moom mooy al latif kon laa tudrikuhul absaar moom mooy al xabir kon yudrikul absaar mu ne qad jaakum dikkal na leen basairu ay xam-xam yu set wecc yu leer naññ yu leen di wan li mu leen di wax ngeen jàkkaarloog moom min rabbikum tukkee seen borom basair mooy jamu basira mooy gis-gisu xol basar gis-gisu bët basira gis-gisu xol man li mu leen di wax nii dafa leer naññ ba dara mënu koo dindi képp ku am tawfiix nangu rek qad jaakum basaira min rabbikum ku nangu fa man absara ku gis fa li nafsi boppam wa man amee ku gumba nanguwul a gis dëgg di ko weddi fa alayha mi ngi ci kaw boppam wa ma ana déet man bi xaafis may aji wattu aleykum man wattuwuma leen waral luñ ma ne naa leen gëmloo par force yàlla ne wa kadalik ni ko noonu nu sarrifu la ñuy soppee al ayaati aayi wali yaqulu ak ngir ñu wax ñoom ñi weddi ne lii ngay wax darasta jàng nga ko am na ñoo xam ne xam nañ ne lii Muhammad di wax ëpp na leen waaye fan la ko jëlee ñu ne da koo jàng waaye dañu war a laaj ne fan la ko jàngee ndax yonent bi dafa feeñ ci biir màkk ñu xam ñaari waajuram xam ay mbokkam xam ay deewam ak dikkam kenn mësu koo gis mu sukk ci kanam kenn di jàng kenn mësu koo jàngal dara dugul ci école dugul ci daara amul benn jàngukaay kon yow mi wax dara sa fan la ko jàngee
ñoom dañ ko doon wax ngir weddi jàpp ne lum jàng ci yeneen téere yuñ xamul la moom la leen indil naan yàllaa ko wax waaw ba léegi am jullit ñuy sàggan ñuy bëgg a wax ne alquran wala saar sàngam wala yenn aaya sàngam ma nga ca téere sàngam bu yàgg boo xam ne moo njëkk alquran am na ngóor su fi feeñoon at yële di wax lu mel noonu di wax ne qul huwallahu ahad bind nañ ko nangami téeméeraat wala nangami junneyaat njëkk alquran di wàcc ak di wax ne wax ji ci alquran ñëw na ci téere sàngam te moom nee nay jullit la ngóor sa sànqare yàlla na ko yàlla yërëm bu dee jullit la waaw bu dee nag ci leneen la faatu suñu yoon newu ci wali nu bayyinahu ak ngir nañ ko leeralal li qawmin ñeel nit ñoo xam ne ya'lamun danañ xam ittabi' toppal yow muhammad maa uxiya ilayka lii ñu di la waxyu min rabbika mu tukkee ci sa borom laa ilaha illa huwa yàlla kenn yeeyowul jaamu ko dul moom wa a'rid dëddul anil mushrikin walis way bokkaale yi kuy bokkaale nga woo ko mu bañ bàyyee ko bokkaalem walaw shaa allahu bu sooboon yàlla maa ashrakoo duñ bokkaale bu sooboon yàlla ñëpp gëm ko waaw yàlla bu ko neexoon la bu oon rek la jamaahum mu dajale ñëpp xalal hudaa ñëpp baax jub wa maa ja'alnaaka defuñ la xafiidan nga yaaji wattu alayhim ci ñoom yow kay da ngay jotli kàddu yàlla boo jotlee sa liggéey mat na wa maa déet yow bi wakiilin ngay kuñ sant pour nga jubal alayhim ci ñoom kon bu ñu la weddee wala ñu wan la ginnaaw bu mu la métti yow sa sas bàyyi nga ko sa jaan wàcc na aay bi ci topp borom bi di wan jullit bi naka lay jëflanteeg ku dul jullit di jaamu leneen rawat na nga laabire ko woo ko ci lislaam mu bañ bul ko saagaal xërëmam ak caaxaan yooye mu gëm ndax boo ko defee mu fayu jëmee saaga ci borom bi loolu mooy wala tasubbu bu leen ŋàññi bu leen saaga alladina ña nga xam ne yad'una dañuy jaamu min dunillahi lu dul yàlla wax nañ koy ay yoon du'aawu day firi ñaan di firi woote di firi jaamu yoon wax na ci hadis ba ad du'aau huwa al ibada moo tax bëri na fa Alxuraan waxee baat bi jaamu la ci jublu kon boo ko firee jaamu bu leen ŋàññi ñi nga xam ne yad'una ña ngay jaamu min dunillahi ñoom it fa yasubbullaha ñu ŋàññi yàlla adwan ci ak noono bi gayri ilmin ci ludul xam fa yasubbullaha ñu ŋàññi yàlla adwan ci jalgati bi gayri ilmin ndax dañoo xamul yàlla ak màggam dañuy wax ne lenn ci mushrikoon yi ñoo demoon ci yonentu ne ko faw nga bàyyi suñ yàlla yi ngay tudd wala ñu ŋàññi sa borom ñii ne dañoo dem ci Abu Talib ne ko Muhammad na bàyyi suñu xërëm ak suñu yàlla yi muy tudd wala danañ ŋàññi boromam bul saaga bul ŋàññal kay jaamu ay xërëmam tekkiwul bum la tee leeral dëgg ak woote jëmee ci dëgg waaye nag bul saaga kenn di ko saagal la muy jaamu loolu amul benn njariñ bal da koy yóbbee ak féttéerlu ak gën a wan ginnaaw dëgg gi nga xam ne moom nga koy woo bu dee da ngay woote jëmee ci dëgg kazaalika ni ki noonu zayyannaa taaral nañ li kulli ummat ñeel bépp xeet amalahum seen jëf xeet wu ne la ñuy jëf yàlla ne taaralal nañ leen ko nga xam ne jaamu ko tu xërëm ba sax mën naa am yow lu toll ni li nga gëm yàlla ak li nga yaakaar sa jaamu yàlla gi lu toll noonu la gëm ci la muy jaamu moom loolu la ci yaakaar waaye nag daa nekk ci ak perte daa nekk ci sànku ñii topp yàlla gi doon lu taaru ci ñoom ba xalaatuñ koo bàyyi am ci kaafir yi way weddi ñoo xam ne kufru gi daa taaru ci ñoom jàpp nañ loolu rek a baax xalaatuñ cee génn waaye summa marji'uhum topp seen delluwaay ñoom ñëpp ila rabbihim jëm na ci seen borom te buñ demee fa yunabbi'uhum dana leen xabaar bi ma kaanu lépp lañ nekkoon ya'maluun di ko jëf wa aqsamu gëñ nañ billahi ci yàlla jahda aymaanihim seen dayoob ngëñ yéeféeri màkk ngi gëñ ba fa ngëñ mën a yem di wax ne bés boo leen indilee kéemtaan bu leer buy wane ne yàlla lu yónni ñu topp la wa aqsamu billahi jahda aymaanihim ne la in jaatum gëñ nañ ne bés bu leen dikkalee aayatun kéemtaan gu bàyyee ko ci yàlla la yu'minunna biha danañ ko gëm la yu'minuuna danañ gëm njokk ci noonu tawkiit
noonu tawkid xayru mubashir la moo tax la yuminunna qul waxal ne leen innamal ayaatu inda allahi kéemtaan gi ngeen di laaj bu dee da ngeen bëgg yàlla wàcce leen am malaaka wala yàlla labal leen comme na mu defoon nitu yonent yàlla noox wala mu wàccee leen ay njéeréer ak ay mbott ak ay deret ak yoo xam ne da leen di xalaat comme na mu ko def woon xëy de jiitoon qul innamal ayaatu inda allah aay yooyu yëpp mi ngi ci yàlla te yàlla faalun lima yurid te bu ngeen sàgganee ba mu wàccee leen loolu la cay topp mooy gëm léegi wala mu duma leen léegi rek moo tax mooy leen wa ma yushirukum ana lu leen xamal annaha naka aay ida jaat bu dikkee it ñoom laa yuminuun duñ gëm laa yuminuuna duñu gëm wan nuqallibu bu boobaa danañ wëlbati afidatum seen xol wa absaarum ak seen gis danañ ko wëlbati walis gëm comme alquran ji wàcc nañu dégg ko gëmuñ beneen kéemtaan bu mën a wàcc rek danañ ko wan ginnaaw ni ñu wane ginnaaw alquran kama lam yuminu bii comme niñ ko ñàkk gëmee awwala marra ci yoonu njëkk bi muy wàccuk alquran wa nadaruhum danañ leen bàyyi yamahuuna ñuy gëlëm di làmbatu fi tuxyaanihim ci seenug bew dañoo bew yàlla ne danaa leen bàyyi ci seenug bew ñu continuer di dund ci ak gëlëm ci réer ci làmbatu ba texee di ñëwal leen ñu xëy xëy tàbbi ci kàmbug sabara yàlla nañu ci yàlla musal